ne ndaw si aay bii lu ko njëkk a fàttali mi ngi nekk ci suuratu Nuur. qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim. na ko waa ji yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit yu góor yi bu ñu jàkkaarloog jigéenu jullit boo xam ne mun nañ ko takk di ko xool bët ak bët ñuy xoolante facteur bi gën a gaaw ci danger ak bàkkaar mooy bët. moo tax loolu la ko ñu ko fàttali ñoo war a ànd nga yóbbu ma mais yàlla nee na waxal jullit yu góor yi ne leen nañuy sagg seen xef. nee na mu commencé ndeysaan mu yéeg bi mu commencé di yéeg rek giléem gi daal di daw ay yéreem daal di xotteeku ndaw su ci boppam daal di wax aaya bii wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. ndaw soosu aabida la woon ne nit ki daal lu ko dal rek moom la du kenn mais moom la.